Arbitre sifflé na grand combat de la soirée Méta Production Dial Diop Sangomar Bébé Modou Lo ñu ngi leewtoo Dial Diop moo ñu wan ginnaaw ñu ngi jàkkaarloo Bébé Modou Lo ñaari xale yaa ngi leewtoo Dial Diop Bébé Modou Lo Dial Diop moo ñu wan ginnaaw moo tent bopp bi Bébé Modou Lo Dial Diop Bébé Modou Lo Dial Diop Dial Diop Sangomar Bébé Modou Lo ñu ngi leewtoo ñoom ñaar dara amagul Dial Diop Bébé Modou Lo ñu ngi leewtoo Dial Diop Bébé Modou Lo Dial Diop moo tent bopp bi à gauche ndeysaan ndeysaan combat xale yi ndeysaan am na solo Méta mu ngi def liggéey bu am solo ndeysaan xale yi ëllëg fi le roi des arènes di génne waaw waaw ndeysaan mën na cee génn Dial Diop Dial Diop Bébé Modou Lo dara amagul Dial Diop Bébé Modou Lo déplacement yi jàppante nañ seen loxo yi bàyyante bëre leen Dial Diop Dial Diop Bébé Modou Lo ndeysaan bu may grand combat Dial Diop tibb na suuf raxasu Dial Diop Bébé Modou Lo Dial Diop Bébé Modou Lo arbitre puusal avertissement Bébé Modou Lo avertissement Dial Diop ku ci ne am na benn lu xew Bébé Modou Lo Dial Diop jàppante na ñoom ñaar léegi dara feeñ léegi dara feeñ Dial Diop Bébé Modou Lo jàppante nañ Dial Diop Bébé Modou Lo Bébé Modou Lo am na lu mu bëgg a tenter Dial Diop Bébé Modou Lo Dial Diop Bébé Modou Lo loola la la ilaha illallah ànd nañ daan ci suuf jugaat Dial Diop Bébé Modou Lo
arbitre arrêté na combat bi mi-temps nañu mi-temps nañu waaw man na 5 minutes arbitre lu mu wax Dial Diop sànni nañ ko mbuusu ndox day naan arbitre lan ngeen di waxtaan lu xew bàyyi ndoxu jàmbur bul tooñ tooñ baaxul loolu bokku ci de tooñ baaxul de déedéet sànni nañ la sa mbuusu ndox nga for di naan kii ñu sànni ko basam bàyyi ko mu for ko naan ko loolu mooy dëgg xale yi nañ bàyyi ñuy def arbitre sifflé waat na waaw mu naan rek jàppante nañ Dial Diop a ngi jéem a liggéey ci suuf mu ngi koy jéem a yenu Bébé Modou Lo mu ngi bañ Dial Diop Bébé Modou Lo Dial Diop Bébé Modou Lo Dial Diop Bébé Modou Lo xale yi seen bëre dafa des fii gis naa fi lu bari mais Dial Diop yaa féete kaw yaa sut am nga ñaari ngeen mu jéemal songale sax jéem a def leneen xoolal lii waaw da lay jéem a génne waaw bëgg naa loolu am na doo tànk de Dial Diop Bébé Modou Lo Dial Diop dafa mel ni da koy bëgg a yenu waaye moom lu muy def day téléphoné waaw caxabal bal moom ko ne ko bañ na laa ilaha illallah xale yaa ngi bëre laa ilaha illallah Dial Diop Bébé Modou Lo Dial Diop a ngi tànte waat bul forcer arbitre nee na ngeen dellu ci géew bi Dial Diop nag dépassé na énergie bu moytuwul ñu daan ko fi mu toll nii ndax lim dépassé dafa bari fi mu toll dafa sonn na def ndànk jéem a récupéré tuuti su continué waatee nii du baax noo nga yëngoo borom Wassare seetaan nga ko dégg nga Dial Diop Bébé Modou Lo en tout cas daal Dial Diop Pikine la dëkk xaw ma nag Bébé Modou Lo fu mu dëkk Tëngéej la dëkk na koy bëgg nga Pikine Parcelles trop Dial Diop Bébé Modou Lo waaw Dial Diop dafa mel ni fi mu toll nii day dajale waaye loo ci mën a gis
moom bu bëggee muy tenter action day téléphoné ba pare. waaw boobu ba tey Zongale bi la bëgg nii mu ngi dajale nag mais Zongale rek neewu fi leneen am na fi mais fi mu toll nii mën na ko dóor tànk gis nga seen tànk yi niñ dajal niñ jegewantal ñoom ñaar nii mën na ko dóor tànk mu def action waaw Zongale rokk la ko caxabal tol na ko Jal Diop daan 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 na ko wala xale yi muy nii wala xale yi muy nii wala xale yi wala xale yi wala xale yi muy nii la ilaha illallah Jal Diop daan na ko muy nii wala xale yi wala xale yi wala xale yi la ilaha illallah wala xale yi wala xale yi wala xale yi la ilaha illallah wala xale yi wala xale yi wala xale yi wala xale yi la ilaha illallah wala xale yi lii lan la yaa ngi leen Jal Diop lii lan la la ilaha illallah Padi Ndiaga loo wax la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah sëñ Fallou ñu jooy oh ndeysaan Fallou ñu jooy Fallou alarme dafa may ma jël Fallou sëñ Fallou oh Fallou alarme Fallou lan la Fallou lan la Fallou xol bi sori na Fallou lan la oh Fallou lu xew ani Zigiri loo wax la ilaha illallah Zigiri bëru Zigiri bi bëru Fallou bi Fallou loo wax lii ngeen xool xoolale au deuxième combat nee naa lañ may xam au deuxième combat li nga xam man maay kan billahi walaay lamb dama si lekk xaalis billahi walaay taalaay sama papa kee mooy sama papa boo ñaar depuis bu nekkee xale ba tey sama papa ko yor billahi walaay taalaay ma nekk xale dina bi mooy sama premier combat mais gis nga boo yëpp man rek dañ maa topp nit ñëpp bàyyi seen yëpp ndax man billahi walaay taalaay léegi lii lan la war a yóbbu non fu ma war a yóbbu bëri na billahi walaay taalaay entraînement xaar samay morom ñoo fi nekk di laaj benn booy bi ma duggee arène rek booy am problème bi ma duggee bëre dóor booy am problème voilà li si kanam raw lu bët ba bëgg ngeen xamee moom bu baax man la Jal Diop booy gis naa leen booy ama seen fay waa daagu naan daaru boo ko joof ñëpp ñëw suba dema ama seen kii billahi walaay taalaay kenn daa ma Téeman TV ya sox da nga ñàkk leen ak ki maam Seera Fall aba jàmm rek nga am Seydou Aïssa de borom ceeb bu neex aba yóbbu ma tamit aba namu na say ceeb aba yow soxna si xanaa ceeb rek lay def man dama sonn Jal Diop a ngoog Jal Diop a ngoog la ilaha illallah xoolal xale yi Jal Diop a ngoog mu ngi si mise en train bi mu ngi échauffé wu Jal